Newton a fait plus de 77% sur Binance. Imaginez boo ci amoon 100 pièces yoo xam ne danga ko ci jëndoon ñaata la war a nekk en CFA. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan kenn abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Donc tey nag dam ñuy ñëw ci projet Newton bi nga xam ne ça a reché plus de 77% donc sur Binance, mais aussi dinañ wax nan ngeen di mën a profiter ci projet yi pour mën see nekk riche. waaye avant loolu dama leen di wax ni temps yi yëpp gën ngeen gis ma def vidéo nekkoon ci ay yenn projets yi mais aussi amoon benn gàllankoor ci chaîne Wolof Tuto bi parce que je viens de recevoir benn deuxième avertissement boo xam ne vidéo bi ngeen gisoon bee passé ma dugaloon pour wane nan la ñuy def ba di recevoir ay SMS di gagner xaalis en retour. Bu ngeen seetloo bu baax vidéo bi nekkatul ci chaîne bi parce que YouTube dañoo supprimer vidéo bi dafa doon offenser règlement YouTube yi. Benn règlement bu ñuy wax ni contenu bi dafay offenser maanaam comme souvent booy wax ni gagner de l'argent sans rien faire genre titre yooyu noonu YouTube da koy bloquer. Mais dinaa ci bàyyi xel ba ñu fexe duñu am troisième avertissement ba YouTube di supprimer chaîne bi. Donc c'est un peu compliqué des fois def naa donc ay yenn jéego pour nga xam ne dinañ ci bàyyi xel bu baax incha allah. Bu ko defee ñu dem wax directement ci projet Newton bi waaye ba buy gën a pour ngeen gën a comprendre dañuy dem directement ci suñu téléphone comme ça ngeen gis projet Newton bi aussi ngeen gis graphique yeeg yooyu noonu ngeen gën a mën a comprendre projet bi. Ça va être une vidéo vite fait li ma gën a def vidéo moo tax aussi je fais des vidéos comme ça pour ngeen gën a xam leen ni maa ngi ci jàmm bu baax. On y va. Sans plus tarder dañuy ñëw directement ci suñu Binance. Automatiquement bu ngeen duggee da ngeen di seetlu ni projet bi mooy nekk souvent fii nouveau listing parce que projet bu ñu listé bu bees da ngay ñëw gis ñu listé ko fii. Bu ñu xoolee projet bi instant yi mu ngi à 78% la def de gain en haussière maanaam du ngeen di xool courbe haussière bi te instant bi dama régler sur 15 minutes donc on va régler sur une heure de temps pour ñu xool donc sur une journée donc déjà fii la ñuy commencer ñu xool ni projet bi c'était à 0,3 centimes donc dem na ba 0,8 donc presque $1 mais ça a pas touché $1 waaye c'est juste excellent parce que genre projet yi nii ñoo am potentiel yu baax a baax waaye nag toujours damay commencer di wax ni je suis pas un conseiller financier maanaam lépp li ngeen def ci seen coobare bopp la bépp investissement bi ngeen def ci seen investissement bopp la donc man damay def ay vidéo juste pour wane samay investissement bopp. Bu ko defee ñu demaat ci partie launch pool donc ñu xool projet bi mais instant yi airdrop reçu et tout donc bii nag temps yi ni actif ma ci wàllum Binance beeg yooyu noonu parce que j'étais sur d'autres projets donc voir plus de détails dans l'annonce donc ñu dem xool yi détails dans l'annonce yi. Souvent bu ngeen gisee ay projet dee leen vérifier ay BNB surtout yéen ñi yor BNB donc protocole bi Newton protocole beeg yooyu noonu donc Binance listera mooy temps koy waajal liste ak yooyu noonu yëpp gis ngeen parce que il faut ngeen di xool information crypto limité ci kese ci ay vidéo yi ngeen di seetaan mais il faut ngeen di def ay recherche moo tax ma leen wax application CoinMarketCap beeg yooyu noonu donc aussi ngeen mën a xam projet yi am gis ngeen am na yeneen projet yi fi amoon temps yi nii yëpp mais ñu bari xamuñu ci woon dara parce que duñu dem xool information yi ci wàllu marché bi te xam leen ni temps yi ak guerre bi nii c'est un peu compliqué donc crypto yi dañuy yéeg kii di wàcc bu ñu demee partie kii bi donc excusez-moi partie crypto yi doogali temps yi Binance nag pour vous dire vrai dañoo changer kii donc bu ñu xoolee en hausse bu ñu duggee di ngeen gis Newton donc mu ngi presque en premier lieu bu ngeen xoolee sans yi bouge yi dafay nekk baissière parce que gars yi bu ñuy jëndee rek automatiquement da ngeen di gis affaire bi bu ñu dañuy teg seen profit maanaam dañuy jël profit bi ñu am fii moo tax souvent ñuy jaay ngay gis muy gën a wàcc. Bu ko defee rek c'était juste la présenter projet beeg yooyu noonu mais prochainement dinañ fexe nan la ñuy defee yeneen vidéo yu gën a instructif ci wàllum projet yi yeneen yi ñëw ba pare dinaa leen wax nan ngeen di profité projet yi nga xam ne listé guñ ko comme par exemple bii boo ko jëndee woon fii imaginer mu nga ko jaayee fii nii yëpp da ngay am bénéfice parce que gis nga lii nii yëpp yéeg na ko donc lii nii yëpp fii yëpp ku fi jaay am nga bénéfice ba fii sax am nga bénéfice
donc dinaa def yeneen vidéo pour wane nan nga ñuy def ba jënd yenn projet yi. donc lii mooy carnet bi instant bi maanaam nombre de vente ak nombre d'achat yi ñiy jaay ak ñiy jënd moo nekk nii. donc instant yi day dem gauche di dem droite parce que gars yi ñii dañuy jaay ñii di jënd donc voilà c'est comme ça bu ko defee on se retrouve la prochaine les amis ñu def yeneen vidéo merci ciao.